mastin bëgg sëñ lool fonk ko lool ñëpp xame ko sëñ benn waaye nekk ca ginnaawam fexe ba débranché dugal ko ci beneen loolu yi ngeen di dégg nii yëpp ab liggéey lay doon te liggéey ba ca kaw la ca tubaab yi ba tey ñoom daaneel lislaam mooy li leen ñor mooy li leen yitteel jamono bu nekk ci la ñu nekk waaye duñ ci am ndam bu duñ ci am ba ndam ba ci nekk loolu yi ngeen di dégg lépp ñoom ñoo nekk ci kaw rek di daaneel rek ci teg waaye am na ñoo xam ne jóg nañu tuddee ci ñu dëkk dañ lay topp it di la wax ne la topp nit dafa araam wuti sëriñ dafa araam te ñiy wax loolu am nañu kuréel bu yàggul woote nañu grand théâtre ba seen waa ji di ñëw dañ doon yuuxoo di tëb di dal xam ne seen kilifa ñëw na lan moo tax ñun mënuñoo way topp suñu kilifa yi fi mu ne ñu ci bëri débranché wu nañu amatul connexion ci seen diggat sëriñ bi jofeel bi ñu amoon seen diggat sëriñ bi wàññi ko lu waral loolu jëf yi mel noonu rek maam Cheikh Fall waxoon na ko nee na jamono ngi ñëw ab taalibe dana réer mën waaye bu boobaa comme ab taalibe nag ko rof sa bañ ko rof seet kon bokkuñu góorgóorlu leen te xam ne liñ fi indi rek ñu fi bàyyi muy jaamu yàlla liggéeyal sëñ Tuubaa di dund liggéeyal ko dañoo war kon góorgóorlu leen baax ci di ko liggéeyal góorgóorlu leen bu baax ci di ko jëfal góorgóorlu leen bu baax sa wootee ngeen wuy ji wax ji nag dadul neex ku xam adduna bii xam ne tey wala ku xam Sénégal bii tey xam ne sëñ Tuubaa rek a fi nekk lii dafa neex ku fi ñëw tey xam ne lii lu neex ku fi ñëw tey sa xol tooy na ku fi ñëw tey sa xol sedd na ku fi ñëw tey sa ruu yëngu na te ruu rek moom solo moom rek la ñuy contrôler ëllëg ba tax na boo génnee àdduna moom rek lañ soxla moom la ñuy jël ak ca kaw li ci des ci kàmb bi rek la jël waaye yàlla na fekkoon mu nekk ruu bu baax waaye nag ruu yooyu buñ ngay ñëw ci jotaay yii ku dégg xaalis ak saa liñ fi jàng yëngal na ruu yi ku dégg mbay liñ fi jàng yëngal na ruu yi ku dégg kuréelu xaside yi mu ci fekk yëngal nañu ruu yi jotaay yi dafa war di am par chaque dimanche wallaay laa jotaay yi dafa war di am chaque dimanche waaye rafetal bañ gàllankoor daayira yi moo tax ñu ko def par weer kon nañ leen gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat bu baax gën a téyewaat pas-pas bi kenn ku ci nekk fa nga aju nga jàpp ko bu baax loolu mooy ngëm-ngëm yi daayira yi tamit xaw nañoo lompañ loolu li waral loolu mooy comme li ma wax nii léegi rek woyof na loolu parce que boo ñëwee ñett ñi da cay nekk ndax lan kenn ku ci nekk yaa nekk sa téléphone def sa portable connexion ba mu fees wala nga am lu sa kër topp WhatsApp bi topp nu ko waxee loolu nga xam ne boo fëlee rek TikTok boo fëlee rek moo lay indi ngay fël rek moo lay indi da ngay def ba waxtu julli jot doo julli ngay fël ba wax yeneen waxtu julli ñëwaat ci dund fajar jot kay ngay fël ba booru daay nga jot waaw da ngay fël ba fajar jot ñun li ñu daal fële la jógee ci kaw tubaab bi ñoo ñu teg lii téléphone yi du dara dañuy nax rek li ñu ciy wan du dara léeg-léeg nga dégg ci téléphone bi koo xam ne ni mu ngi yàq sëriñ bi lu mel ne xel wallaahi saa boo ko déggee nag bu sa ngëm moo defee nga ne kii di xas sëñ Tuubaa lu ko teree lu tax sëñ bi mënu koo rey mu dee kon da ngay jàpp ne sëñ bi dafa amul baatin fekk doxewul noonu de loolu mooy njëkk a doon sa woyof sa woyof dem ba nga xam ne nii da ngay jàpp ne kuy xas sëñ bi sax dafa war a daal di dee ci saase waaye sëñ Tuubaa yi kenn mosu ko wax lu ñaaw di ci am ndam biir at bi ci mënul nekk bis bu nekk da ngay dellu ginnaaw rek bis bu ne da ngay dellu ginnaaw rek kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat ci liggéey bii ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon ñu ngi leen di tàllal loxo ñu gën a jege si ndax mënuñoo am lu gën lii mënuñoo def lu gën lii
te sëñ Tuubaa nag wax na ne ñaar fu ñu nekk di ma tudd maa ngi leen ñetteel kon jotaay yi ni sëñ Tuubaa da ciy ñëw ndax moo ko wax moo ne fu ñaar nekk wala ñett di ma tudd maa ngi ñeenteel kon nañuy ñëw ci ndaje yi ñu ngi dalal la loxo ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññaat jëwriñ Aliou di ko wax waaw góor ku ne xam na ne liggéey bi sonn na ci lool waaye njiital mel noonu de bu la mbooloo mi tànnee ne la yaa ñu doy foofu boobu la gàllankoor am waaye sunu borom boo ko dogal na ko bu yàgg kon nag di nga lay sant bu baax nga gën a jàppaat gën a góorgóorluwaat nga xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw doo jéng doo daal te liggéey bi kanam rek la jëm liggéey bi dana yàgg dana neex dana gën a ñëw buñ ci sàkku mbooloo mu bari naan gis mbooloo mi bari daan ko gis ba gisatoo ko neel ndax baatin bi liggéey bi amoon ndax am na ko ba tey ndax sëñ Tuubaa mi ngi ci doon wax ba tey ndax ñu ngi koy wax wala waxuñu ko waaye bàyyi def fukaan yi daal ci ñëwatul masque yi daal ci ñëwatul pour xool loolu nañuy xool baatin bi liggéey bi am suñu demee ba gisatuñu baatin bi nag dañuy xam ne gàllankoor am na te baatin boobu moom du fi jóg mukk ba jant bi fay baatin boobu dafiy nekk insha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf ci kànnaw fédération Xidmatul Xadim bi di ñëw ñu ngi koy yóbbu fële seen jàkkay murit ci Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu ngi tombé le 21 juin kon njëriñ yëpp nañ ko waajal te soññ si mbooloo mi ndax foofu moom xam nañ ne taxawaay bu yaatu lañ si war am kon ñu ngi koy bàyyi loo xam ñëpp di jàllale benn information rek Serigne Cheikh Diaw bokk si daara yi Jaalibatul Maraaxib bi jëwriñ seen naa Alioune Diop jiite si ndigalu jëwriñ seen naa Alioune mi ngi yëgal daayira yëpp dafa am tudd àllarba bi ñu jëm kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah si seen jaww jàmbaar la te ku am taxawaay la si liggéey bi kon dafa mel ni li des si waxtu bi si ñaar fukki minute rek la toll kon jëwriñ da ngay ñëw jël kàddu gi mottali ko bu nëbbee kàddu gu mujj gi ñu jox ko sëriñ lay bu gaañ yi bu nëbbee sëriñ Amadou Gueye xëpp kon mu kaamil bi ñu yëkkati jotaay bi ba ne yoon incha allah kon jëwriñ bismillah